لما صاحنا في ربنا ونادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق القدر عظيم. ما شاء الله. almuqaddamul baraka alaaji buuba fii nag ñun buñ fi ñëwee ndokkeel rek la ñuy def li waral ndokkeel bi mooy li jàngoro ji mbay daan jàmbal ne ñoo xam ne ñoo amee lépp te boo ñëwee doo fi gis dara ngir ñàkk organisé ak ñoo xam ne amewuñ dara te boo demee foog ne ñoo amee lépp ndax dañuy fuural rek loolu yàgg na koo jaaxal waaye yéen dindi ngeen seen wàll moo tax ndokkeel bi foofu lay jëm si parce que ñi jóge woon mbir na ñëpp biñ ñëwee Jolof ngéej gis gàmm gi gis organisation bi ñoom ñëpp dañ koo rafetlu te loolu Alaaji Abdoulaye Khalifa moo ko njëkk a rafetlu ndax mas na maa wax indi téléphone bi gannaaw bu waa ngéej si këree ci kanamam o Imam Hassan ne ko waa ngéej ñooy toog ci taabali Médina Baye ndax si kër mooy loo xam ne soo ko déggee sa xel jëm ci yàlla waaye du loo xam ne boo ko déggee sa xel def fecc loolu mooy jaanibu ruuxi bi mais jaanibu organisation ak économique ak dimbalante genn golo guddi na waaye loo ci laal muy pays baa ngi yëg bu baax seen élèves yi nga xam ne dañoo am bac dem yees université ban dimbalante lañ fay fekk ak ñi nga xam ne seeni parents jëndatuñ kaye pays bi yëg na ko ak organisation bi nga xam ne kër gu nekk war naa am élève ca daara ja ku mokkal alxuraan buy góor bu jigéen wala ku wàcc lañ ko war a jox buy ordinateur mbaa muy or pays bi yëg na ko pour ngeen xam ne li ngeen nekkee seen sëriñ jiite ko pays bi yëg na ko xam na ko te mi ngi ciy xiir comme ni Nooro waxee si kër yi bàyyi leen caaxaan te ngeen roy lii loolu fi mu nekk nii modèle ngeen ci boo xam ne ñun waxtu wuñ leen gisee dañuy kontaan ndax alaaji booba daf may wax seen organisation ak ni ngeen organisé ak ni ngeen dimbalante lépp te xam ngeen fa mu dale woon comme bàyyi pays du yomb commencement ba wasifa ba jafe woon na ca peron ba dem ba mu yàgg paa yi ñëw bugg a sot waaye mënuñoo lem tànk yi nañ ko war a lemee finalement dañ leen koy bàyyee dëgg mooy continuer kon ñun waxtu wu ñëwee ci yéen rek dañoo ñëw indi leen nuyoo xalifa bi ak kontaanteem ak waa pays bi yëpp di wane ne li ngeen nekkee ñu ngi koy mébét ci mbooleem taalibe yi kon su boobaa buñ fi ñëwee ñun ñëwuñ di leen waxtaanal benn waxtaan ndax moom doy na ci wàll gi nga xam ne moom lañ ko féetale muy spirituel doy na ci doy goo xam ne ñi nga xam ne ñoom la pare ci ñoom sax kenn ku ci nekk doy na moo tax kon li nga xam ne lii mooy jikkoy taalibe ji ngeen amee te pays bi di wax ne sëriñ bu ne taalibe bi mel noonu la soxla te bàyyi loolu la daan wax mel gi ngeen ko mel moo tax ñun waxtu wu ñëwee ci yéen rek loolu la ñuy ndokkeel comme niñ ko waxee seen organisation dimbalante bi élèves yi ñu nekk Dakar di fexe ba koo xam ne kii dafa ñëw ñu orienté ko niñ ko war a taxawee ba bay parent am duñ jënd kaye mbaa duñ jënd lii du jënd lii bu leen foog ne loolu ci moom rek la yem agsi na ba ci xalifa bi agsi na ba ci imam loolu bokk na ci lii tax ñu gën leen a naw gën leen a encouragé gën leen a ñaanal yàlla ndax organiser rek moom mooy li nga xam ne lii moo mën a avancé lu mu mën a doon bàyyi lettre ansar din bi gis ngeen dem na ci àdduna bi gis na lu ne wane na lu ne waaye li waa ji waxoon ndax ñi ngay oo am nañ nopp wala ñi ngay oo est-ce que ñu ngi dund yéen am ngeen nopp yéen a ngi dund dégg ngeen te yéen a ngi koy jëfee ñu leen di ndokkeel bu baax suñ ziyaara leen ak ziyaare alaaji boobu ak kóllëre gi waxtu ngeen ñu gisee rek kontaan ci li nga xam ne moom la pays bi bëgg ci ñëpp ñoo xam ne ñi ñoo askatu ci moom te mu nekk ci yéen su ngeen ñu gisee ñun indi lañ leen lu bees waaruñ leen daanaka yokkuñ leen dara waaye danañ leen ñaanal yàlla wan leen ne li ngeen nekk ci organisation te nekk ci dimbalante pays bi yëg na ko te mi ngi leen di ñaanal yàlla te joxe na leen comme exemple képp koo xam ne taalibe nga fexe mel ni waa Ngéej tey jii buñ demee ba Linguère ba fa dara teew ñu ne xanaa ña seen yëgul loolu dara la te loolu pays bi yëg na ko buñ demee ba suuf si muur goudron bi
ñu ne waa ñu seen xanaa yëguñ ko loolu fii ba nga koy yëg ak taxawaay ba nga fi taxaw na ngeen daan dajalee saag yi nga xam ne ñoo jógee école wër zaawiya ba kenn amut foo teg sa dàll yëg nañ ko te loolu yëpp ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla yokk yàlla na yàlla def se nga xam ne lii mooy seeni mébét yàlla dëgal ko te yokk bi yàlla def ko seen fan seen wërsëg seen wér-gi-yaram ak yokku ci zahir ak ci baatin wa ma zalika ala allahi bi aziz ñun suñ nuyoo rek dokkeel la ma wax la loolu ni li nga doon wax léegi li ngeen daanaka li ñuy jënd ci ordonnance par weer waaw xamul nañ toll te waxuñ kenn ñëwal waaw ku am problème dangay wax daayira Linguère daayira Niassène yi loolu moom tooma nga pour nga ñaanal leen macha allah direct la ñuy def ci groupe bi rek on a besoin de temps pour nangam ci saa si moom mas na maa wax ne am na loo xam ne bu xewee ba ne ko mooy Kaayiru Baye ma ne ko ordinateur yi ak or bi ñuy joxe ak mboolem ñi nga xam ne ñooy këri diine yi bu ngeen di def kaamil kenn ku nekk ñëw toog di nekk enveloppe noo koy organiser mu ne ma maa ngi cadre yoo xam ne su ma ne 10 000 rek affaire bi daanu su ma ne 5 000 ci dara engrais daanu te loolu nag mooy mbir. social bi lu ñu ko doon recensé. par weer. xamu nu muy toll. wallaay la ji. fan yii dañ ma invité kenn café xamul heure bu nekk ñu indil la aajo sàngam aajo yam ci léegi nag li ma ñoom ñëpp léegi nag li ma nañ bëri le parce que xam naa pexe nañu xol yi sa aajo xaalis lañ bëgg. waaw waaye am na foo xam ne boo leen fa jaaree ñu fàtte poos yi te fan yi maa ngi demoon ci jotaay boo xam ne ñooñu niñ organisé comme yéen waaye dañoo mujj def concours daayira bu nekk ñan ñoo ci raw ci social ñan ñoo ci raw ci jirim yi ñan ñoo ci raw ci diggante boo xam ne dafa xawoon a ñagas comme li ma doon waxtaanee ci gàmmu gi ngeen jàpp ci comme li nga xam ne moo dal kër booba grand bi ak ni ci xalifa bi def ñun ñëpp ñu taxaw tàkk ci lu ci nekk ñan ñoo ci man su boobaa am na ñoo xam ne fi mu ne ñi ngi koy jéem di ko def te dañ ko utal drapeau boo xam ne dañ koy defar ba mu baax ñu ne drapeau bi ren ñan ñoo ko gañe ñu ne daayira sàngam ñoo ko gañe gara sàngam ñoo ko gañe daayira sàngam ñoo ko gañe ci wàllu li nga xam ne lii mooy social ci wàllu dimbalante loolu ñun xam nañ ne yéen a ngi ci nam gën a rafete moo tax man waxtu bu ngeen ma gisee rek maa ngi waxtaan ak moom fu mu toll maa ngi koy yëg lu ma yëg pays baa ngi koy yëg mais dañ ci kontaan lool waxtu bu ngeen ma gisee rek damaa ñëw ndokkeel si ci gàttal ñi ngi leen di ñaanal yàlla di ñaan yàlla fii nga xam ne fii la Mawlana Cheikh Ibrahim gane àdduna te moom fii la waxee ne laqad tamma fathi inda mahdi déclaré fi ne mboolem rijaalul gayb bi ñi des ñëpp ci ron drapeau am la ñuy nekk loolu buñ demee ba koy fàttaliku te mu ne bu ñuy fàttaliku nit ku baax nafaxaat yi jógee ci kaw day ubbeeku tey li gën ci luy ubbeeku amuñ sikki ne dana wàcc waaye kenn ku nekk li nga amee ci aaju yàlla na ko ci yàlla faj te mu gën ci yow jigéen ñi yàlla xaasal leen ndax seeni coono ak wàll gi ñu amee ñoom itam wax dëgg yàlla kenn demul ñu des ndax maas ak Omar Roqi gi ba kii gàcc day wax ne jigéen ñi liñ la lay taabal moom loolu di ko déclaré moo koy gën a neex leen man dem ma ko déclaré maa ngi koy tooñ waaye seen taxawaay bàyyi gaaj rek moo leen ñaanal yàlla na seen mbootul barke mbootu bi bu barkee mooy indi kat-kat yi indi soxna yi mooy faj aajo yi mooy defar kër yi mooy defar climatiseur yi mooy defar yëpp incha allah ñi ngi ñaan yàlla lépp loo xam ne moom la Baye wax naan wanfa'una jami'a man qasadin képp ku ma jublu si tey nag Cheikh Ibrahim gaa yaa ngi ñoom ñëpp jublu si nañ la ak seeni aajo te yaa wax ne képp koo xam ne jublu si na la fii Taïba ak aajoom yàlla dana ko faj ci faj boo xam ne moo gën yàlla na leen ko yàlla defal seen kilifa gi yàlla na ko yàlla sàmm yàlla yokk ko ci zahir ak ci baatin ñu ngi koy suivre bu baax pays baa ngi koy suivre bu baax ñëw na fa yaakaar naa ne moo ko Pape Bey yoon woo xam ne moo xalifa bi keroog xalifa bi génne na kaamil génne na mbubb te jotaay bi dafa gis lu ko jaral te loolu ba léegi moo nekk ci moom kon daal ci gàttal dañ leen doon ziyaara bés bu xat la waaye mënuñoo ñàkk a jaar fii ci yéen nuyu leen beesal kóllëre ak suñ mbokk mu baax mii mbokkam taalibe mu baax mu am kóllëre moo xam ne yàlla daf ko def suñ xol te xam nañ ñun itam ne yonent bi waxoon ne xol day gisee ñaar dañoo ñëw étranger fekk muy jàpp kenn ku ne ko mosu leen a gis kenn ku ne ko sang bi maa la bëgg mu ne ko wax nga dëgg
keneen ko ne ko ma itam de bëgg naa la mu ne pat saxaaba yi ne ko yaa ngi ñuy jaaxal di ndax ñoom ñaar ñëpp ay étranger lañ ñi ngi soog a agsi yaa ngi leen di soog a gis mu ne leen xol day gisante te kee lam wax dama ko yëg kon yàlla ñu yàlla sàmm dolli ñu ci mbëggeel ak baay wa ma zalika ala allahi bi aziz bismillah دعوت لنفسي والأبين وصحبي وأحبابي وأهلي ومن قرأ هدى وجدا علما ورزقا ورفعة وأمنا وإيمانا يزيد ولا يبلى وتقوى وزهدا واعتلاء وحكمة وعافية بعد الإنابة للمولى زد العلم فينا واكفنا الشر جملة وصلنا جميعا عن غرور وأن أهوى هبوت لنا الإيمان زده وأبقه لدى الموت حقا ثم زد لنا البقيع حق قدر مقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله